man de xalé bi lim def rafet na ko gis nga nga am sa ngenté am dom tuddé ko sa papa wala nga am dom tuddé ko sa yaay lolou alhamdullilah lañ koy wax dafa rafet dafa rafet santu yalla ben parce que xalé bi ci ngenté dafa diiné waaw té tam lu mu def ci affaire suba tel di tiep éwo ko dem ñu moy ngenté hé dina lañ ñexté acca yobul sa comité bi acca Ni ba legui nga ta mom man sama ngi wona da ngay wax ci kaw yow kenn du lu tey ci minni da ngay wax ba ci kaw wax na moy wax lan yow ki ni xam nga luy wax man dina ci ni ñolay abal keur ci ñu wala ci na ko def lu ci am fik am ko ma am jam ko la ñu ma fay ko fi ci mo ngi texte bu seen bu li mo tax man neexuñuma hein underground bi nek neexuñuma li lay nam na dafa ñu xala tuba lu neex lay def lu neex lañu def ñom nam na dara xey way nak man seen fi mi dama ko like de dama ko over like li lay ma baana so wacce man ñu la may ci kenn mi jaay yaangi okay may okay may okay okay la xaxay xala okay ok xol ko ak dina mbo wawi ki xamane waron na sol goone bayal ki nak loy xole nak na boudes la sol yow sa affaire lolu sa bot yaangi da ci wéne ki ha mo yenn yu ndaw yi man xamane yow la bëgg day na wala no xalé yi nan yow la bëgg yow la min ah kortuma jeena oké ah xaw ki fa bala ñu ya la defal am bu roppam ñu mën na la né sétan bis ku nekk sama wala rek na gën ci buntu oké chérie bisou tout à l'heure je t'aime bye mama soxla won na len waxtaan ñun ñun ñatt ya jamm wa jamm la du jamm yay commencé na dé commencé wu sax ndax té kër gi néma ko gissé muy dem neexuma mama ci waxtaan bi nga bok waxtaan bi lén wonul ko lu sama yaay ji tok mom ni waw ki doona tuf xalé magum jëm la koku jox té kër mu ko doma ngi sama xarit bobu nak di yaaya waxtan na ak mom wax ju set di wax gor wax jo xamni wax ju comfortable la yene ngi may deg bu bax te man gor la te awu lu sama cadeau pare na nak pour may koko
way ma li nekati na di ñaari gën rek ma def li nekati na way ay way sam way ma ni tamé nekati marché ñaari jeun resté ma rek ha ma tok fi ci marché ma ñalé ma bëgg na xaliss dé am ñu wax ma duma jéxal ma xamul tax ni ku ñu suxal ha jéxal rek fook né man do jéxal ci marché motax ñiko doon wax né gis nañ ma jéxal dé ñaari jeun rek ma déssé ñaari jeun rek jeul rek ma dess ah suma elek dem marché dina neex ni li sa dina téla dem ñu dem tanji dina téla dina pani dina seum amna kiya mu ngi kon hello wa ki ne la ken ah kene fo gis khadim ah muy def la xam deglu yo xam nga lan billahi bes bo ma kolati dima wax suma jekar foko gis yo ni ngay day def to le nobe jekere jamburi rek topal ñu sen jamari budé koku dafa dof man dofuma budé fi nga fi musu fi ñane ñeex budé mag nga bu garandal duga do am ye do len bay di yaxader salif so len gisee jikari jamburi rek ngay topo jabaram diko ko nan ko ni lay def sa jabar jikar ni lay def ah man ma khadim ken mun ma mom comme pic ak pel ken munu ñoo tagal mak mom be geejju fer yow li la sama gray yo mom grand place rek salam alaykum wa alaykum salam ka e ndour he malaysia rek mo ndour ay gagnala gi seug ma gagnala gi sek la sek ndour yi sama harillah alhamdulillah yi moy sama jaar gi alhamdulillah wa ngi def na ngeen arek alhamdulillah ba xale seug ndour bismillah man awma awma to gay da wa bay mom dafa am jindiru man nak yo xamni mom def mako dool kon yaangi ci affaire kiri wala ngi am yu mala denja ala kiri ani waay man dama ragal le bul ma ngi amé ñett yo xamanteni ñamba ngeeri ma fa am ñaar ak jaba yo xamni ñepp jaba mom ba nga yo ko gisé te do ñëwé bi soobu yalla yo xam nga comme dañu ci da ñam wara démé xam nga ko waaw señ bi man da def melni xamaguma ci lawé walu set jati ba jati ci la di ñëw moy lan walu kër yi ah kon yow da ngay jaay ay lan waaw ñi mo bi soobu yalla waaw ok do xolé do démé ci ki babu fatim waaw ci ayeng bi ñu fo ñu office ñu am office ak lepp fom am ngeen bu su mbala non bu su mbalo way amna sama ben xarit bu ñuy wax mbay waaw bo yaakaar na ñu déssé bu su mbala birkama nak am ngeen fa non birkama ci ñu lay ñama ngeen dal ma sa am ñaar ak jaar jamba ngeen ak jaar ak jaar ma ñaar la am bi dimension bu ñaar la waaw Dina dina wax mom dal waxala tan luñ ci soxla bu soxla du kay rek do ma woyal di soxla yalla bima ci sama baxna jeureu def baxna jeureu def way ok ndour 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 ah ilé affaire keri la yëngal waaw man mom affaire keri dama ko ragal ciow mo bari reere souf li problème bu dul jeex gis na dekk su affaire yi doxul problème yi day bari lan moy indi problème yi ñak nafu mu am rek fokk ciow am way abou man dañu kara dëkk baangi dox xam tax moy dëkk baangi dox liggéey yi am jaay ay kissa sax liggéey la waay jaay kërign sax liggéey la waye bo tamo liggéey ba ngay liggéey dëkk bi du dox dé na kaw la bu fat na kërign dañ la koy indi waaw kërign do dem rek nga ne kërign mu ñëw nga jaay ko waaw waye bo dem amagul ben saabu jaay di nga ci gënë ndëgu xaf saabu nga dañ ca jaayal benen nga am yo no dooré wo ma ci sala la dooré légui mo yor biti waay waay bu ga dé am heure bi lima gis ci marché bi amé wop marché dafa am contrôle waaw nit yi dugg ci marché bi di xol ki li lay jaayé ki lutax mu jaayé li dafa am ci marché waaw marché ñu ci dekk bi dafa garaw de par tamit dekk bi amu ñu xamné ni war lañ sét nek sét na wala sétu amu fi lepp dafa am de loolu yit luñu wara wax la dafa am de te yaaka nit yi ñew jaay ci borum balé soom di jaay fofu nek ngeen dañ ko wara lek
fébaré dé bari tay boutique bi tay mu jaay fukki dëre bi jaay juroom ñatt kuñ ko tej sama nekku benn por lu joggi allo ngane wa baxna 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 wa ko ma abo ngi fi ñu fay ñew legi ñu fay ñew ñu lek fa def wa woné ñu ñëw ba na ko suñu abal kër gi nga ni ci sa jamm yow li lu ndom yow ke li tax xam xamu ñu ron na sa xol fenn na sa xol fenn sama yaay dama na di dama na sama yaay ju dom na ma appelé ci yow yow ma ngi sa kanam ma ngi sa ginnaw ma ngi sa bot te ñaar ko bi baax bi ha ak ci kanam ak ci ginnaw ñi re lay alal yow da ngay feex dundu naay wa dundu jamm yow da ngay dundu jamm ci buma joge ci mom du nek ci jamm yi ci na xamne ba ci goor ko lay ci saxal ci ras ni ñoo woné sax bo déggé ñu ñu dégg ñoo xam bu leen sax ñu nga estressé ñu dégg comfortable la yene ngay may dégg bu baax té man gor la té awma lu sama cadeau paré na nak pour may koko awma leneen lu nga ci décidé un point un trait yow ni jaay yow you are unbelievable believable man believable dama ko may jabar yeah la may jabar nga na ma believable yow jamono ji lolu dafa amati jamono ji ban xalé ngay jël diko may gor da gisuko xamuko yo lolou foko tek fan la ko tek yo mën nga jël xalé bi ñu ko gor lolou mën ta possible xalé bi boko ñu xub gor kokoy ñu xaa do ko ñu x jigen de way do tok nonu jox ko gor pour lan ki man may baye ki dama koy may yaya amul dem ñew amul dem japp amul duggo man te genn man te ci bir kër gi ak foko fekk mu melni koy liggéey ci benen compagnie bi jël nopp rek tek ci téléphone bi lolou day dak baax ñu sé OK parce que xalé bi nga bëgg jël ñu koy xawma sa yaya mo wonul nañ tok ñu sétan tay lañuy xam yow yaay wordu mbalan wala man may wordu mbalan ban ag ci lool nga ne kan nga may may na la ba pare mom kay dama do wote dama am kumay bëggantel de tamam badou lay bëggantel mom la nop tay mom la nop suba ba pik ak pel wax ko mu deg ak mom la nop tay mom la nop suba ko deg nak bu baax xoma yaaya saxari xoma sa color sama yon nekku si man badou la nop tay ak suba muy nor muy naaj muy nawet badou la ngandal mama suma waxati nga ci tek ba nga na ma badou la nop way lu jay bay xale bi way ki amul right pour bëgg ko ko ne yo da nga wara forcer ki yo da nga forcer nga bëgg nit du da nga bëgg da nga bëgg takama lu tax ngay forcer xalé bi pour mu seyat ko mbugul lolu mu ta am du am tay du am suba bayil sumay wax ak xalé bi ngay dal sama kaw man dina dal sa kaw bam ne ñu seet naka la yo xalé bi nga tek ko bot rek tek ko bot rek tek ko bot ngir xalé bi gor bu xalé bi gor bu mbugante xalé bi gor bobu lan la la def man de badula nak xalé bu gor bi ciagala VLR la da nga roma ci bëna ba gis ko mu tata jigé xalé bi ci bopam mo bëgg yëf xalé duma ko bayyi mu yaq sama doom gi baru ciagala li gal ma ki duma ko may tay duma ko ko may ala ba dé rétan lo sax yow da nga dé rétan lo yow da nga dé rétan lo sax bayyi bo ma lay joylo suñ waxé nga tek sa passer el yi melni lonku ngale nga sega ci leena man xamona ne bi nga banké sa bouti rek xamona ne amna lo paré def man lu nek deg na ko ci yow man nga banké sa bouti xamona ne li nga paré def lu nek wax nga mako suñu waxé rek nga tek sa mbaxana bi melni poti kama di wax lu la ne wa poti kama bi jogal duga sini poti kama bi tay ngoko gis duga sama fi lu nek wax nga mako bo ma
waye man de di ngay ma gis ci jam yow li la nañ bor bu sen nga kol ma te boma kolate nako wax xadi yow lan la bay len nit ñi ci jam waye man ma fi du tok sa dina deglu ngay nga may wax sa jekar ni la def ni la melni man dama ñak fay li def li wala man ma nek ci jam fa legi ni do woy ni suma demé kër ni ñu rek dugalal ma dara ci suma système bi ya ko yeb mënu ma gom ndax dégal wala xadim xadim tan ko du dégal sax ko digal ni rek may sonal ñi la lay def so mo waxé touti rek mu son am jël suma jël yi dem wax fi ci marché rek bañal jenna manama boy dugalal ma salade bi ni balal ma suko amé kuko jënd nga jënd ko xalé yi day ñew school non su nekké dañ ko bëgg nga jox lé ko jënd defal ko gromsu waaw ma nga dé dama sopp gis nga barké sëriñ bamba bima yaakaar xalé bi dina sékkum né kuko né bu néxé yaa té do ko forcé lu bëgg la mo def ku mu bëgg séyal la mo séyal yow suñu la waxul dégga suñu la waxul dégga dañ la fénal xalé bi dina sëyal kuko né ma sét man ni sax man mako def man ni dugg ci yow ko neex bem mel bem toraja morajo ma set naka la yow dina paré xexa yow e degal degal vite xexi badar lay paré yow yow ma yow sikir bi dina melni taxili ci passé de nga bañu dugg ak ma ci xexu badar guerre mondial sax xalé bi jaral waxtan la muju xalé bi fi ciom jaral na ma lu neex su ne xeya xalé bi dina xey ku neex ni set ko Kombe. Nanyaku Kombe Nyatun lalo sama yaram dengi dagge djugal sama ginaaw xoma lolon mel ñoy sama fi biir dem na ngeen dem rek yeen sa keur gi nit nek lepp ni la ni la fi nek sama ci sama duma ko xé ni la la saxal sedd bala bama jox ni ni do arabal na ñe mel dem sen ñako ko wax dem mu dogo keur gi nga ñew abal da lo son abal ñu keur gi sa ñu xele nek kewu ci sa karam gi man sa karam gi la moko gisse sama fi ñoy dem wana ni kombe man nak ki na mom yow yaangi beug woor na ci guxum soom ba nga wopal ci buxante sooma ma ci mom lay jax ban tanam ya bay tata allah wa sallam on bilay min sey banga rajim sooma ma gëre fa ñew ma joyo tut yaay nak wa ku ne ko sen kuma ko fu wax nak mo la jax la ñaar wa wa sallam dama dug na beeli fay da di gëte ani tay gi ma defon ci ani li ma la defon nga gis lo meuna fatte fa def nga gis lo ma kon pompe wo la rete ko bi di jeex beauty at nga def na moy dekk te may sa keur baabi dem ñu pour sey na gam ñaan sama ko ni li nga def tay ji ni jëk tay ni jëk tay yar la def ci ni tay jàng bu mëna sé gis ni mel ak ma mëna ton ak ma mëna defant ak ñoom gis ni ci sa fa fi ji ni ko tuddi ko jëf ci ken ci cham ci mu neex ma tok mu nakari ma tok
Bu ma la gisse timu na tontu boko defé gan ni salu ni on ñet la ñu ndo war nekk ñu ko do ma ko ci na bu gi ma gis ni tay boko gisse tay ko me ko ci man Thank you.